mbokki jullit yi ginnaaw bu nu sante yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bii di yawmal jumaa di ñaan sunu borom mu nangu ko tey nag ñu bëggoon a waxtaane yenn ci yi nga xam ne àq la yu doom ji ne war a sàmmonteeg moom ci waajuram ak yenn ci yi nga xam ne doom ji ne war na ko wattandiku ci waajuram mbokk yi xam ngeen ne sunu borom tabaraka wa taala dafa dénk doomu aadama ci mu ànd ak ay waajuram ci njëkk ak rafetal fii ci àdduna doonte sax ay yéefar lañ mu wax ne sa waajur day lépp lum la sant bu fekkente ne du bokkaale yàlla sunu borom bi la bu fekkee du ak mooy yàlla loolu danga ko war a def waaye bu dee nag ak mooy yàlla la wala muy lépp luy war a bokkaale loola moom doo ci ànd ak ñoom moo tax mu ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma waaye wa saahibuhuma fi dunya ma'rufa mbokki jullit yi topp ñaari waajur dana nekk ci ay mbir yu bari dana ame ci mbir yu bari bokk na ca di rafetal jëme ci ñoom ci wax ak ci jëf ak ci alal bu dee rafetal ci wax la saa booy waxanteeg sa waajur nga nooyal sa kàddu suufeel sa kàddu wax ak moom wax ju dal wax ju teey bi am na ku yàq moo tax boo demee ca sootu lisaay sax ma nga wax naan fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma nee na baat bi gën a néew bul ko wax sa waajur muy uff rek yàlla nee na bul ko wax sa waajur nee na bul gëdd sa ñaari waajur koo mën a doon garaat boo mën a am bul gëdd sa ñaari waajur waaye nee na sa ñaari waajur booy wax ak ñoom na nga wax ak ñoom wax ju tedd wax ju nooy bu dee nag rafetal la ci wàllu jëf lépp lu ñu aajowoo te yaram di ko def nga defal leen ko ci sa yaram nga liggéeyal leen ko lépp lu ñu soxla liggéey loo xam ne jëmmu koy def jëmmi ni doomu aadama moo koy def nga ñëw defal leen ko ba fajal leen seen aajo waaye fexe ba jàppandal leen seeni soxla yépp seeni mbir yépp nga fexe ba mu jàppandi ci ñoom bu dee rafetal ci alal nag mooy ngay génne sa alal di ko def ci lépp lu ñu aajowoo say waajur bépp aajo bu ñu am te alal di faj aajo booba wërsëg bi la yàlla jox nga génn ko fajal leen aajo bi waaye booy faj aajo bi sax nga def ko ci teey bakkan ci xol bu sedd guy ci yéene ju rafet waaye bu ko def mukk ba noppi di ko bàkkoo mbaa ngay toog sax nga xaw naan suñu waajur de maa leen defal nangam ak nangam wala ñun de maa leen defal nangam ak nangam loolu àq ju la yàlla suñu borom bi teg na ci say waajur nga war leen koo defal kon defal leen ko ngir jëmmi yàlla mi la ko sant te séntu ci pay suñu borom tabaaraka wa taala mbokki jullit yi topp ñaari waajur ni muy nekk ci bi ñuy dund noonu lay nekk ci bi ñu faatoo benn waaye daa jóge fi ñuy wax Banu Salamata ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow mi yàlla yónni ndax des na lenn loo xam ne mën naa koo def ci topp samay waajur ginnaaw bu ñu faatoo sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw mu ne ko da nga leen di ñaanal di leen jéggalu sunu borom tabaraka wa taala waajur bu noppee dund foo toll dee ko ñaanal di ko jéggalul yàlla ñaan yàlla sunu borom mu jéggal ko waaye nga wéyal tam képp koo xam ne amoon naa moom kóllëre googee nga fexe ba sàmm ko waaye képp koo xam ne mbokkam la it nga fexe bay jokk mbokk ga te def koy ngir jëm yàlla waaye képp koo xam ne tam xaritam la woon xarit googee na nga fexe ba bu mu dagg na nga fexe ba leen di nemmeeku di leen topp door leen taral sa kem kattan waaye yëpp nag nga def ko rek ngir jëm yàlla ak def ko ngir topp sa ñaari waajur
mbokk yi ginnaaw loolu nañu xam ne it nag ne dëngi sa ñaari waajur bokk na ci bakkaar yi gën a rëy ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaar a ngi nii ñoo xam ne yàlla dana leen gaaw a mogal fii ci àdduna ka ci njëkk mooy ku beew ka ci topp mooy ku dëngee ñaari waajur kon mbokk yi dara ci àdduna jarul beew du xam-xam du wërsëg du taar du daraja ndombag tànk amul lu jar beew ci kaw suuf ndax li ci yàlla digee waaye dëngi sa ñaari waajur lii rek jar na moytu ko ba tey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wax ne ñeent a ngi nii de ñoo xam ne yàlla àq la ci moom mu bañ leen a tabbal àjjana wala yaasu billaah nee na xéewalu àjjana sax duñ ko mos ñeent ñoo xam ne àq la ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu bañ leen a tabbal àjjana bañ leen a mosal xéewalu àjjana ka ci njëkk mooy naan katu sàngara kuy naan sàngara ka ca topp mooy kuy lekk riba ka ca topp mooy kuy lekk am li jirim ci lu dëgg ka ca topp mooy kuy dëngee ñaari waajur kon mbokk yi ñeenti ngi nii jullit bi ne war na koo xam fexe koo moytu sàngara naan ko jaay ko liggéey ca lépp dafa araam ak jullit waru ko def lépp luy màndal nag sàngara la moo xam la ñuy naan la moo xam la ñuy fond waaye lekk riba tam bépp jullit war na koo moytu gannaaw mu ngay tàmbali ci fa nga koy fàggoo li ngay fàgg sabablu mu nga fexe ba bu ko fàggoo ci fàggunu yàlla gërëm fàggunu araam waaye lekk am li jëriñ it ku ne war na koo moytu xale bu waaye juróom génn àdduna bàyyil ko fi dara kañ ko teg say loxo war nga góor sàmmal ko ba mu musal nga delloo ko am ci pay ak yàlla moo gën nga sàkkal ko pexe ak ci mëgal mu yàlla indi ci yàlla musal waaye waajur xoor na xooraay koo xam ne ci doom yàlla bëgg na lool ku leen jox seen àq kon ñeent yi nga xam ne képp ku ci def benn Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam yàlla àq la ci moom bañ laa tabbal àjjana bañ laa mosal xéewlu àjjana kon war na ko moytu yàlla nañ ci yàlla musal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey wax na ne bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg kuy robbu waajuram ñu laaj ko na ko yaa Rasulullah yéen yàlla yónni nit ki naka lay rabbi waajuram mu ne day ŋàññi waajuru jàmm képp ko ŋàññi waajuru jàmbur ŋàññi nga sa waajur ku saaga bàyyi jàmbur saaga nga sa bàyyi ku saaga yaayi jàmbur saaga nga sa yaay kon foofu jar naa taxaw tuuti dafa mel ni xale yi ñoom saaga duguñ ko muy dara ngay jaar ci mbedd yi dox gis xale yoo xam ne dañuy fas di fooye saagee ndey kenn ne saaga morom ma kam saaga du ko naqari bu fayoo it moom mi ko saaga du ko naqari mu mel ni defuñu dara tamit lu rëy lu yàlla tere loolu ak yu tam waaye loolu nag fi ñu koy teree ko ne dañ koy tàmbalee ci bañ leen di yar mag ñi buñ daan yar xale boo xale defee lu naka sadul noonu dañ daan ko maa ngi ñëw lakk sa lu bon wala ñu ne ko sax yaa def mu ñu yët naa la ngëj léegi mu dafa mel ni bu xale defee dara yaa ngi mun aw saaga lay dagg xale nag lim màgg day dëgër ci moom te it du koy gëm comme daa juddu fekk yaayam di ko def day jàpp ne lii lu baax waaye nañ xam ni ñëpp ne lu baaxul nañ koy moytu mbokk yi nañu xam ne nit mënta def ci kaw suuf lu tax mën a fay ñaari waajuram ak loo mën a def loo mën a defal say waajur lu mu toll lu mu rëy say ñaari waajur mënoo leen a fay jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul jenn doom ju mën a fay waajuram lu dul ne daa fekk waajuram ñu moom ko mu nekk ab jaam mu jënd ko goreel ko kooku de moo tane ci ki joxe àtte waajuram kon mbokk yi nañu xam ne àtte waajur lu yàlla suñu doom bi tabaaraka wa taala bëgg ñu def ko sàmm waajur lu foor ci doom la bariyaana koy dugg ci mbir ma jafe lool bariyaana koy liggéey suba ngoon mën a am dara bariyaana ko koy fëgg bunt bu mu fëgg mu tëju ñaare boo seetee la ci ëpp mooy àq yi mu amee ay waajuram la te joxu leen ko li gën a màgg ci àdduna
ci lu doomu aadama war a def mooy jaamu yàlla sunu borom tabaraka wa taala waaye li gën a mata moytu ci kaw suuf lépp jaam war a gën a mën a moytu ci kaw suuf mooy bokkaale ak yàlla ginnaaw li gën a mata def ci kaw suuf la mooy jaamu yàlla te bañ koo bokkaale la ca topp mooy rafetal sa diggante ak sa ñaari wajur waaye li jaam bi war a gën a mën a moytu ci kaw suuf ginnaaw bu moytoo bokkaale yàlla ba noppi mooy dëngee ñaari wajur kon mbokk yi nañu xam ne ñaari wajur duñu ay moroom ay kilifa la yu ñu yàlla booleet ñuy dund danga ko war a sàmm bu ñu faatoo danga ko war a sàmm ñu ngi ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala yàlla nañu yàlla jéggal ak wajur yàlla nañu yàlla dëppalee dina topp suñuy wajur nit ñu ko digalee te sellal te may ñu mujj rafet